Tivaouane Brazil TV, la lumière Tijania. bokki jullit yi bu ñu musloo ci bakkan ak seytaane yàlla ci yàlla boole musal ñu ngi ubbee wax ji rek ni ñu ko tàmm di waxe ak di ko defee mooy ci turu borom bu tedd bi subhanahu wa taala te moo di bismillah di sant yàlla bu baax ñaan yàlla ñu ko yàlla boole nangul di julli ci sang bu tedd bi nga xam ne moo waral bis yi ñu jëm muy Seydina Muhammad ñaan yàlla mi ñu ko sant yàlla koy yëkkati ba ci dayof Seydina Muhammad na mu ko bëggee moom borom bi mu tegal ñu ko ci loxoom ak njabootam ak lépp ñuy tuddee gàmmu lan mooy gàmmu mbokk naa koy faral di laaj lan mooy gàmmu ak lu tax ñu di ko def defuñu ko rek tey pour daje mbooloo mu bari defuñu ko it pour wane sànce bu bari la Serigne Cheikh Tidiane Sy wax naan adduna daf koy yéem léegi mu ne buy humanité bu dee mooy lekk ak naan rek ak sol lu rafet ànd ak kala yàlla booleel nit di ca juddoo loolu mooy humanité nee na géttu ko dem fekk ko kii ñëw ñu di ko tudd tey muy Seydina Muhammad dafa ñëwoon pour soween ki ñi li ñuy tuddee humanité dëgg-dëgg seppi ko ci biir li nga xam daf ci diig tegaat ko ci biti ba ñépp gis ni kii moo fi wutu yàlla muy nit kon gàmm buñ ko dee def dañ koy def pour nafaraat jikkoy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñun ñëpp bu ñu ñëwee kenn ku nekk summikul ci sa mbubb mi nga sol te mooy sa mbubbum biir déglu li ñuy wax ci yonent bi ndax mu ngi ci yow wala nekkul ci yow waaye ñëwuñu rek pour gàmmu di fottasu pour gàmmu di rang di ziyaara pour gàmmu di lekk di naan pour gàmmu gi neexoon na li fi nekk mooy dañu ñëw pour soppiwaat suñuy jikko teguwaat fi nga xam ni moom la ko yàlla bëgg loolu la gàmmu di firi waaye gàmmu ga neex na woy ya neex na nit ña bari nañu loolu yàlla ci nit ñu bari yàlla li mu bëgg mooy li ma seen maam ja waxoon ci dama ko fëgg benn bis mu ne ma koo kan la ma ni ko mën a Sëriñ Babacar mu ne déedéet Sëriñ Babacar kañ li ko yàlla santoon ci la nekk ba bi muy wujji boroomam nee ma Sëriñ Mbay nangootul ma tudd Sëriñ Babacar ma dugg si mu ni ma indi kayit ak big ma indi kayit ak big mu ni ma bindal laa naarifu daqa ma ni ko papa mokkal naa ko mu ni ma déedéet bu mokkoon feeñ ci say cër nee ma yanu nga ko foo dem wax ko te doo ko jëfe kon li ñu soxla ci gàmm mooy nii Sénégal mel fii mu toll kenn xamul kenn xamul foo jëm kenn xamul dara kenn ku nekk yaa ngi dem mais demu bàyyi ma ngay dox ñun ñëpp nag gàmm gi indiwaat ñu bu ñu déglu kiy wax nañu déglu la ñuy wax alladina yastamiuuna fa yattabiuuna kon wax ju amul segg amul bu ñu déglu Serigne Mbaye mii di wax bu ñu déglu Moustapha mii di wax bu ñu déglu kenn nañu déglu li ñuy wax seggaat ko tànn ca la nga xam ne moo ñuy jëriñ ñu dunde ko ba déwén te mën a tegu ci yoon looloo tax ñu gàmm waaye gàmm wuñu rek pour di gàmm ga bernde ya mët na nit ña bari nañu nit ñu bari soxlaalul yàlla li ko soxlaal mooy li ko yitteel pour nit ñi tegu ci te dem na ba ci biir mu ne wa qalilun min ibadiya maa bind maa yor wërsëg maa yor lépp waaye ñi may sant 1% lañu bu ko defee nag gàmm gi dañ fi ñëw pour daje waxtaane waat kan mooy Seydina Muhammad nan la juddoo nan la yaroo kan a ko yar moo Seydina Muhammad borom bi subhanahu wa taala moo ko yar mu judd ci biir pénc moo xam ne bi kenn xalaatu fa lu baax kenn du fa wax lu baax kenn du fa def lu baax waaye téyel ko boppam di ko tette di ko tette di ko tette ba mission bi ñëw ñu teg ko ci loxoom ba mu koy tette demoon nañu ba tudde ko Amin mu nekk ku wér ku wóor ci biir pénc bi mu bokk waaye ñu dem ba mission bi ñëw nag ñu bari génn ci lañ doon wax waaye taxul ñu bàyyi seen dénkaane ci moom ndax xam nañu du wor du sàcc kooku mooy Seydina Muhammad moo tax seen maam ju baax ja maa ngi koy wax léegi xale yi bi ñu dugg benn góor nee na benn waaye dafa ñëw di jàng si ci moom mu ne ko jàng dayee ma indi
mu ne ko am na lu fi yàlla def boo toogee danañ la ko xamal mu ne ko dama bëgg nga nekk sama royuwaay mu ne ko déet am na ku ñu yàlla royloo xam naa ci moom dara kaay ma jàngal la ko ñu bokk ko ànd roy te mooy Seydina Muhammad mu ne ko dama bëggoon nga wax ma yaay kan mu ne ko man kat sotteeku ma li nekk ci man yëpp dañ ko cee def bàyyi leen ba ma màggale moo tax bu ñu ñëw ci gàmm rek pour gàmm gi neex na pour sol gi rafet na pour nangam rafet na nañu fi ñëwaat pour orienté waat suñu bopp tegu ci li nga xam ni moo ñuy jëriñ tey di ñu jëriñ ëllëg loolu tax ñuy gàmm mbokk yi waaye du baat yu neex ñuy fottasu du sarax bu duun du ceeb bu niin du ay kab yooyu ñu fi wàcce waaye li ci soxla dëgg-dëgg mooy Sénégal teguwaat ci lañ daan wax ni Sénégal mooy pays mais maintenant du ngeen ma wuyu moo tax il faut que ñu dellu si waat déglu gàmmu gi bu baax a baax dégluwaat kan mooy rasulullah xayda xayaati yi yonent bi mustafekke fu ñuy fene xayda xayaati yi yonent bi musul dara ñëw ba mu nëbb ko ñi muy war a àndal Sénégal nag koo fi wax pour mu defar ñu jàppee koy xas wala doyadal nit wala xeeb nit or que loolu taxul ñu dégg moo tax ku bëgg a baax ci ñun na tegu ci fi nga xam ni moom lay rasulillah yi tegoon tànkam moom la yàlla bëgg in tuti'uhu tahtadu bu ngeen ko toppee rek tegu ci yoon wa man yuti' illaha wa rasulahu yooyu yëpp ati'u llaha wa ati'u rasulahu ulil amri minkum alquran daf ciy andi lu bare bare mbokk yi kon ñu ngi ñaan réew mi yëpp ñu àndaat ndegam yàlla ñu tax a jóg ak rasulillahi ñu bokk benn voie boo xam ne bi inna hada mustaqima fattabi'uhu wala tattabi'u fa tafarraqa bikum an sabilihi dalikum wasaakum bihi buñ ko toppee mbokk yi dana gudd waaye loolu daal la ñu soxla ñu ngi gàmm waaye gàmm ñu pour yëkkati fi lu dul ñun ñëpp ñu dellu siwaat teguwaat ci li nga xam ni moo ñuy jubale ak sunu borom yàlla dafa bind lépp yow doomu aadama ni xalaqtuka li nafsi wa xalaqtu kulla shay'in lak yow doomu aadama dama la bind pour sama bopp bind lépp pour yow bul yittewoo li ma bind pour yow yittewoo ma lépp topp la jaare na ko nag ci yonent bi nag bu nekk royuwaay doy na sëkk Seydina Muhammad doy na sëkk Seydina Muhammad ñu def ko muy sunu royuwaay damay waral di wax ni kii di wut mention ak kii di wut table d'honneur ak kii di wut moyenne ku ci ëpp sens ah kii wut mention mu ëpp sens bu ko amul am table bu amul table am mais kii wut moyenne bu ñàkkee moyenne fu mu jëm moo tax ñii Sénégal gii ñu nekk nañ am fu ñu tegaat suñu tànk nawaloon te nag bu ñu toroxal kenn bu ñu weer kenn bu ñu xas kenn bu ñu doyadal kenn ñun ñëpp nañ ànd bu ko defee itam ñuy ñaan wërsëg jarul yàkkamti bu jeexee rek nga jóge fi ñuy ñaan sëfoor si nga xam ne ñooy indil nit ñi ñu xam bakkan na mu toll ci yàlla bakkan woyofal nañ ko lool bakkan woyofal nañ ko lool te bakkan woyoful ci yàlla bakkan même dañu wax ni même picc mi nga rey te jëriñoo woo ko bu ëllëgee di ko lay ak sa borom léegi nag rey nit ak naan ndox mooyam kenn du ci wax mais ku ko def man qatala nafsan bi gayri nafsin aw fasadin fi l ardi fa ka annama qatala annaasa jamian kon lu ñu jëm si Tiwaawan ak lu ñu bëgg oomle bu mu tax ñuy daw bay jaar ci suuf di dugalante ci suñu biir nañu daw ndànk rek daw ndànk dal ndànk àgg fa nga jëm ndànk kon bu ñu yàkkam ci wërsëg mooy li nga am te jëriñoo ko ar risku dañu wax ni man tufia bihi li nga jëriñoo mooy sa wërsëg li nga yor te jëriñoo woo ko du sa wërsëg kon bu ñu tax di daw ba daw loo xam ni lii dafay ëpp ndogal yàlla nag kenn mënu ko arrêté waaye bu ñëwee bu dalee jàmm amee rek jàmm rek mën na ci am waaye la cay faatu ci bakkan kenn xamul na mu toll léegi kon sëfoor si bu ñu yàkkamti bay jël yenn xel yi di wutiwaat client tax la nga delloog yenn xel yi ba dootoo xam li ngay dox yooyu yëpp nañ ko bàyyi mbokk yi te moytu te dewaat ndànk indiwaat nit ñi ci jàmm ñu delluwaat ci jàmm ñëpp bokkuwaat defarwaat Sénégal nekkaat benn nekk moom daal fa tabarakallahu moo toppee damay juguddal wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. am nañu benn conférence samedi ñu ngi ciy invité ñëpp ku dégg ak ku dégg jottali ka nga déggal ñu ngi ciy invité ñëpp bàyyiwuñu kenn mboolem kuy wuyoo laa ilaha illallah daal invité nañu ñooñu ñëpp fa tabarakallahu bu ñëwee
ñoom danañu xam nuñ koy doxee ak yéen ñëpp fa tabaarakallah. dañu am thème boo xam ne bii moom la ñuy waxtaane ci gàmmu ren waaye man Pape li ma jaaxal mooy thème bi ñuy waxtaane dañ koy ñaan waxtu wu nekk te essayé wu ñu jublu ci thème bi moo di maan li ajli salaam. li ajli salaam pour ñu dundaat ci jàmm àndaat ci jàmm ñu ngi koy ñaan guddi ak bëccëg waaye dañ ko sababluwul lu la nit bëgg ba taajal la nga war a lekk te lekk loo rek xanaa lekk day xet gi li muy xeeñ neex na te doo ko lekk bu yàggee lee ñu suulee jàmm dañ koy ñaan ci assalaamu alayka ayyuha nabiyu wa rahmatullahi assalaamu lu muy firi assalaamu lu muy firi alayna ci ñun ñëpp yàlla na ko yàlla def ci ñun ñëpp. ñaata yoon lañ koy wax ci bis bi par julli est-ce que pratiqué nañ ko ci sunu diggante ñu ngi koy ñaan guddeeg bëccëg yow yàlla na ñu defal jàmm yàlla na ko defal ñu baax di ñaan bay génn ci julli gi ni assalaamu alaykum jàkka yaa ngi fees jumaa yaa ngi fees zawiya yaa ngi fees ñëpp a ngi julli mais mënuñoo seq loolu ñun ñu koy def te yàllaa ngi naan qad jaakum min allahi nuurun wa kitaabun mubiin yahdi bihi llahu man ittabaa ridwanahu subula kon du benn mbir rek subula salaami jàmm jooju nag moom la ñu fas yéene moo nekk te mu gàmm gi ren pour ñun ñëpp ñu àndaat déggoo di xalaat lu rafet di wax lu rafet di njort lu rafet waaye loo dégg rek soppi ko déggee ko neneen noo xam ne ni ka ko wax taxu koo jóg loolu day yàq lu bari bu defee yooyu it ñu bàyyi ci xel ñun ñuy nettali ak ñun ñuy bind ak ñun ñuy toog di waxtaan ak kenn ku ci nekk am nga ci part responsabilité bu defee nag waaw waa Tiwaawan it gàmmu gi Seydi Hadji Malick yàlla da koo baaxee jaarale ko ci loxoom waaye gàmmu gi gàmmu rasulillahi kon ku ci am gan teral ko xormaal ko ëmb ko ci sa biir kër ba mu pare nga sant yàlla ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kon ñun ñëpp kenn ku ci nekk da nga war a génn sa nekk teral say gan man kaana yuminu billahi wal yawmil axiri fal yukrim dayfahu walaw kaana kaafira donte ne du jullit na nga ko teral rawatina nag ki nga xam ni sa mbokkum jullit la ñëw ci yow nga teral ko yow mi ñuy teral it fa tabaarakallahu nga am comportement boo xam ne bii di nga fi nekk ba dem te kenn du la sikk wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Tivaouane Brazil TV, la lumière Tidjania.